أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. mbokk julli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu amaan mbégte ñëwaat suñ dars bi wala suñ fàttaliwante yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci xam-xam yi fasanti ko ngir dundal njàngale bi Yonent bi ak alquran. tey nag muy lu aju ci wàllu pas-pas ak jullit, muy jullit bi war a fas. mu mel ni ci jotaay yu weesu taxawoon nañ ci masala yu aju ci ngëm yàlla, ndax ngëm yàlla wala ngëm yàlla ban relation la am ak wax la ilaha illa allah muhammadu rasulullah, ban relation la am ak jëf yu baax yi jëf wala jëf yu bon yi. naka noon ndax baatab lislaam ak baatab iman ndax ñoom ñaar dañuy wecciwante wala sax ñoom ñaar ku ci nekk da nga am looy firi. borom xam-xam yi jumhur asaire waxoon ne iman lu muy firi bokkut ak islam lu muy firi. iman lu muy firi mooy pas-pas bi, mooy dëggal bi, mooy nangu bi sa xol, waaye islam moom mooy wommatu gi ci say cër, daggee ko ci wax ji nga koy wax fësal ko ak ci jëf yu koy mottali. waaye nag lu ñuy wuute ñoom ñaar ci sariya kenn du dem bàyyi morom ci, dañuy lënkaloo. ci beneen wàll gi am ñu ne ñoom ñaar kat dañuy wecci wante rek, dañuy wecci wante lu bii firi rek moom la bee di firi. iman mooy nga dëggal ko, nangu ko sa xol, kàddu gi fësal ko, naka noonu cër yi ñëw dëggal ko, mottali ko. loolu tamit lay islam di firi. alaa ji li weesu defoon na ci tamit commentaire bu am solo, te mooy li nga xamante ni école yi moom la ñuy jàngal xale yi pour mu gën a yomb. mooy ne islam ak iman borom xam-xam yi niñ koy jàngale ci téere mu gën a yomb ci xale yi. mooy ne foo leen gis ñoom ñaar rek ñu boole leen, foo gis texte mu boole iman ak islam xamal ne ñoom ñaar wuute nañ firi. comme xadiisu Jibril, bu Jibril ñëw di laaj yonent bi lan mooy islam ba pare laaj ko lan mooy iman, ngay gis ne yonent bi da kaa firi lay islam lële firi ko iman lële. waaye foo leen gis ñoom ñaar kenn rek ñëw xamal ne boobaa baat boobu mooy firi islam, mooy firi iman. foo gis ñu bind iman kese gisoo ci pegg ba ñu boole kaak islam xamal ne mooy islam mooy iman, ñaar yëpp benn la. loolu mooy dëppale bi nga xamante ni moo gën a neex a dégg, moo gën a neex a comprendre. tey ñu bëgg a ñëw ci beneen masala tamit, mooy lu aju ci ndax ngëm yàlla jëf yu baax yi daf koy yokk, jëf yu bon yi di ko wàññi, wala boog jëf yi ñuy jëf amul dara lu muy soppi ci ngëm gi. masala boobu lañ bëgg a waxtaane tey. ndax ngëm yàlla jëf yu baax yi ak jëf yu bon yi ndax am na ci jeexital ci wàññi ko fekkee jëf yu bon la, wala ci yokk ko fekkee jëf yu baax la, wala boog amul relation. naka noonu tamit su ñu ko waxtu mayee bëgg nañu waxtaane lan mooy àtte wax joo xamante ni dañ ciy déggee ne daa mel ni da ngay sikki ci sa ngëm yàlla. ni ki nga wax ana mu'min insha allah, man gëm naa bu soobee yàlla. wax jooju donte am na sikki sàkka
te sikki sàkk si pas-pas day yàq pas-pas ndax règle boobu moom la ñuy wàccee si àtte boobu wala boog déet ñu jëkkee si bu njëkk bi mooy ndax imaan ngëm yàlla ndax mën naa yokk wala day wàññeeku loolu borom xam-xam yi dañ saa am ñaari dégg-dégg wala boog ñaari wàll jumhurul ashaira mooy ñu ëpp doole ci borom xam-xam yi ashaira yi te mooy pas-pas bi nga xam ne ñun waa Sénégal moom lañ pas ñoom dañoo gis ne ngëm yàlla dafay yokk di wàññeeku lu koy yokk mooy jëf ju baax lu koy wàññi mooy jëf ju bon bi maanaa jaam bi gannaaw ba mu gëmee gëm googu mu gëm feeg mu ngi jëf lu baax di ko sellal jëf yooyu muy jëf-jëf lu baax dafay am jeexital ci xolam bi ci ngëmam gi bu ko defee ngëm gi di gën a dëgër di gën a màgg noonu lay demee ba àgg ci fa dayool ngëm te mooy am ci yaqin waaye bu fekkee tamit dafa ne gëm naa tamit waaye terewut muy mooy yàlla di bañ a jëf yi ñu ko sant ñàkka mooy yàlla ngo ñàkkaa jëf yooyu dafay wàññi ci ngëm yàlla ba nga xamante ni day dem ba ngëmam gi du ko jaral dara ñoom fuñ ko teg ndax fuñ ko teg benn bi seen tegtal xel la mooy lan bu fekkoon ne dañ ne ngëm yàlla kat du wàññeeku du yokk boo xasee ngëm rek yow ak ñëpp a yem bu ko noon dañuy wax kon man sama ngëm gi moom ak ngëm ak Abubakar gi ñoo yem sama ngëm gi ak ngëm ak Omar gi ñoo yem sama ngëmam gi ak ngëm ak yonent bi sax ñoo yem ndax loolu da nga ko wax jullit mu ne la waaw déedéet koo ne sama gëm gi moom ak ngëm ak yonent bi yem moo la déedéet yow mënoo yem ak yonent bi gëm kon loolu rek tegtal la kon ne kon ngëm yàlla manut sax benn niveau ñoom loolu lañ tegtaloo kon ne bu fekkoon ne kon ñoo yem kon ngëm yëpp ñu baax ñeeg ñu bon ñeeg ba ci yonent yi ñëpp seen gëm gi ñoo yem te loolu xela ko njëkk a dàq kon loolu dañ ciy tegtalu ne kon gëm kañ dafay yéeg a wàcc lu koy yéegal mooy jaamu yàlla topp yàlla sellal yàlla jox sa bopp yàlla di settantal ci kawnu bi di settantal ci turi yàlla yi di settantal ci melokaani yàlla yi di jaamu yàlla di ko jege noonu ngay def ba yàlla wuññil la nga dem ba am yaqiin foofu nag mooy bu gën a kawe wala ngay mooy yàlla ba lépp te dina dootu la jaral dara yomb naa dégg léegi-léeg nga gis ñaar ñoo xam ñaar ñëpp jullit lañ ñu nekk ci même situation nga gis kii situation bu ñëwee mu reculer kii taxaw lu ci gën a am simple rek mooy ñaar ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañoo deele kuñ gën a fonk par exemple da ngay gis kii kenn ki mën ngaa gis ne kooku dafay mel ni deelewul dara dafay mel ni ñàkkul dara lu ko waral ndax dafa gëm ne yàlla mooy def lépp yàllaa ko moom inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun moomee rek yàlla lay lu ko neex lay def si ñun kee nag gëmam gi xaj na dafa yonjax koo yaakaar ne ñàkk ne lépp nag fàtte na yàlla mu ngi xalaat di wax woy fu may jëlee ci lii kan moo may defal lii kan moo may defal laa fàtte na yàlla est-ce que ñaari jëf yooyu ñoo yem yemuñ lu ko waral la ca biir moo wute kon loolu tegtal la ne kon ngëm yàlla dafay wàññeeku di yokk beneen tegtal buñ tegtal yooyu ñu ngi ko jëlee ci alquran ak ci sunna boo demee ci alquran alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan fa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi fadl gaa yi bañ ñëwee wax jullit ña yéeféer yi kat ñu ngi leen ñu pexeel moytu leen ragal leen yàlla nee na wax jooju ñu leen wax deful leen lu dul yokk seen ngëm yàlla jullit bu nekkee ci situation bu difficile bu jafe foofu ngëmam foofu dafay manifester bi maanaam foofu seen xol yi dafay manifester seen ngëm bu ko defee seen xol yi moo leen ñu imposer li ñu war a jëf
buñ jëfee jëf jooj fort daal di delluwaat ci xol bi xol boobu dina renforcer waat gëm yàlla mu mel ni dem ak a ñëw la ndax amal baatini ak zahiri dañuy jeexitante seen biir moo tax yàlla ne wax jot ñu leen wax moo leen yokk ngëm yàlla bu ko defee rek ñu dellu si yàlla ne xasbuna allah wa ni'mal wakil beneen aaya tamit yàlla dafa wax ne wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatu imaana yàlla ne buñ leen jàngalee gaay yàlla yooyu way gëm yooyu buñ leen jàngalee alquran jàngal leen kaawteefi yàlla yi jàngal leen li nga xam mooy laaya yàlla yi loolu ñu leen jàngal day yokk ci ñoom seen day yokk seen gëm yàlla wuuteeg naafiq yi wuuteeg yéeféer yi buñ leen jëlee yonent bi wax ne maza qaala aadama waaye ñii buñ ko dégloo dafay am lu mu def seen xol bi loolu muy def seen xol bi mooy renforcer seen ngëm yàlla ñu yokk ngëm yàlla buñ settantelee ñu ne yàlla nangam ak nangam ñu dégg ci loolu yàlla ji kat moo nangam loolu dafay delluwaat seen xol yokk seen ngëm ci bokk na ci tegtal yuñ tegtaloo Ibnu Omar dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi ndax ngëm yàlla dafay yokk du wàññeeku Ibnu Omar moo ko laaj yonent bi ne ko waaw dafay yokk ba dugal nit aljana waaye tamit dafay wàññeeku ba dugal nit safara kon yonent bi hadis bi noonu la ko waxee ne ko ngëm dafay yokk ba dugal nit aljana waaye dafay wàññeeku ba dugal nit safara kon loolu tegtal la beneen tegtal buñ tegtaloo mooy yonent bi moo wax law wuzina imaanu abi bakrin bi imaani al umma la rajaxa bi bu fekkoon ne dañoo jël ngëm ak Aboubacar teg ko ci balance ngëm ak xeet wi yëpp da ka deggee ci Omar ibn Khattab ba walli wi yëpp ñu dajale seen ngëm yëpp def ko muy benn ci benn xol teg ko ci mandaka ngëm ak Aboubacar bi mooy lëng ngëm ak xeet wi yëpp lu mu tekk mooy Aboubacar moo ëpp ngëm ci xeet wi buñ dajale woon ngëm ak xeet wi yëpp mënuñ def ngëm ak Aboubacar wax yéen waxoon na ko benn xadis Aboubacar raweewu leen ci bëri julli raweewu leen ci bëri naafila lu mu leen rawee mooy bi suurin waqara fi qalbi suur boobu mais mooy xam yàlla ngëm yàlla yaqin billah kon loolu lañ tegtaloo ñoom ne kon ngëm yàlla dafay yokk dafay wàññeeku defe naa seeni tegtal leer na nañ kon ñoom jëf mooy tax ngëm yàlla di yokk ci xol waaye mooy yàlla mooy tax ngëm yàlla di wàññeeku bokk na ci luñ tegtaloo tamit tegtal bi ci imam Ghazali laa ko gisee mooy yàlla wa yonent bu mu wax ci alquran akhriju ci hadis ne akhriju man kaana fi akhriju min an-naar man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min al-iman génnee leen safara képp koo xamante ni toqam ngëm yàlla mu ngi ci xolam loolu mi firi yàlla dafay wax yawmal qiyaama bu demee ba ñu war a dugg safara dugg ñu war a dugg aljana yëpp dugg mu war a am ñu génnee safara yóbbu na aljana daf naan génnee leen képp ku ngeen fekk ci xolam iman doonte ngëm goog sax dafa tuuti ba doy ni ak toq melantaan loolu la teg kon kañ dañ fiy déggee ne kon ngëm yàlla kon dana bari ba nit ki du am place safara waaye dana wàññeeku ba doon tuuti ci xolam bu ko defee tuuti googu mu tuuti du day ni mu mën a jëf yu mag yi bu ko defee jëf yi tuuti lay jëf di maîtriser yenn yi looloo koy dugal safara loolu rek lay firi beneen yow mooy mazhab asaada jumhur asaada beneen mazhab bi mooy mazhab Abu Hanifa ak gaayam yi ak ñu bëri ci ulama ul kalaam borom xam-xam yi ci wàllu pas-pas ñu bëri ci ñoom bu mooy asaada yi ak Abu Hanifa ak gaayam yi ñoom ñoo gis ne ngëm yàlla kat du wàññeeku du yokk ñoom loolu lañ gis safaan ba lañ gis bi maanaa jëf yi ñuy jëf moo xam mooy yàlla la moo xam topp yàlla la amul dara lu muy soppi si ngëm gi fuñ ko teg ñoom ñu ngi ko teg ci ne ñoom ngëm yàlla mooy lan dëggal ngëm yàlla mooy dëggal goo xamante ni àgg na ci dogu
maanaam dëggal goo xamante ni da nga ciy dogu ñoom ñu jàpp ne kon dogu ci dara mooy fu gëm mën a toll gëm mënu kaa weesu lépp loo dogu rek mooy gëm nga ko kon gëm mënu weesu loolu ñoom te lépp loo xam ne toll na ak dëggu kon loolu mënut wàññeeku mën a tuta yokk ñoom loolu lañ ko jàppe kon ñoom seen argument xel la ñu ne leen kon lu ngeen ñuy def ak preuve bi ñu leen jox ci ngëm ak wàññeeku ak ngëm di yokk ni ki hadis yi ñu wax léegi ñoom ñu firee ko ne yonent bi waxee gëm gu yokk wala mu wàññeeku wala yàlla wax ne mbooloo mi seen gëm dana yokk lu ñu si jublu duwut gëm ga mais la ñuy gëm mooy yokk la ñuy gëm mooy yokk ñu joxe misaal ñu ne masalan saxaaba yi bay alquran di wàcc gëmoon nañ ko gëm nañ alquran gëm nañ pas-pas yi mu indi terewut alquran ñu continuer di wàcc lu wàcc rek ñu jël ko daal di koy dolli ci lañ gëm lu wàcc rek ñu dolli ko suñu gëm noonu lañ def ba mat kon ñoom dañoo jàpp ne kon lay yokk di wàññeeku mooy pas-pas yi nga xamante ne moom la ñuy gëm bi maanaam ñoom dañoo jàpp ne pas-pas yu bari la jullit bi day pas di ci pas di yokk ba dajale yëpp nag bu dajalee yëpp nag mooy pas-pasam mat na bu dajalut yëpp mooy pas-pasam matagut waaye ñoom dañoo jàpp ne daal ci gàttal lépp loo xamante ni àggut àgg na martaba jazmu loolu moom mën a tuta wàññeeku mën a tuta yokk ñoom loolu mooy seen preuve kon buñ seetloo ñaari kuréel yi dafa mel ni seeni xalaat dafa juyoo waaye booy seet ba ci biir dafa mel ni suñu juyoowut moo tax am na ci borom xam-xam yi ñuy jéem a dëppale ñaari xalaat yooyu ku ci mel ni imaamul Xattaabi moom daf ne bu fekkee ne imaan dafa wax ne imaan qawlun wa amal wa i'tiqaad mu ne imaan bu fekkee wax ja la ñuy xool imaam Xattaabi moom noonu la dëppale bu fekkee wax ja la ñuy xool ashhadu an laa ilaaha illallah bu wax moom lañ jublu ci imaan ba foofu de yokk mënu caa am wàññeeku mënu caa am ndax wax kàddu kese la bu fekkee dañuy xool ci jëf ji nag jëf ja moom mën na wàññeeku mën na yokk ndax jëf day wàññeeku jëf day yokk waaye su ñuy xool ci pas-pas ba nag foofu mën na yokk waaye du wàññeeku foofu mën na yokk waaye du wàññeeku imaam Xattaabi noonu la tëppale bi maanaa pas-pas ñett la wax ak jëf ak nangu gi nga nangu gi moom Xattaabi nee na boobu day yokk waaye du wàññeeku waaye wax ji mën naa yokk mën naa wàññeeku waaye nag wax ji day wàññeeku jëf ji day wàññeeku day yokk kon ñu déggee ci Xattaabi kon ne moom d'accord ne kon ngëm yàlla dana yokk dana wàññeeku dana yokk bu fekkee jëf la dana wàññeeku bu fekkee jëf la dana yokk bu fekkee pas-pas la waaye du wàññeeku bu fekkee ne pas-pas kon noonu la ko dëppalee imaam Faxruddin Raazi moom tamit ñëw na dëppale ñaari xalaat yooyu mu ne boo xoolee ñaari xalaat yooyu ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne pas-pas nangu gi mooy pas-pas ñoom dañoo jàpp ne du yokk du wàññeeku ndax ñoom jàpp nañ ne nga dogu ci dara mooy dogu nga ci jeex na waaye bu fekkee dañ kaa xool ci jëf ja nag mu ne ñu ko xoolee ci jëf ja ñoom jàpp nañu dafay yokk dafay wàññeeku waaye lu ci am solo rek mooy imaam Ghazali moom ba mu ñëwee di ka dëppale moom dafa ràññele ngëm yi imaam Ghazali borom xam-xam bu mag la bu danger ci xalaat bu danger ci déggin diine moo tax ñu tuddee ko xujjatul islam imaam Ghazali moom ba mu ñëwee mu ne salaf yi lu ñu wax ñëpp noonu la ndax ñoom ñooy lay ci xam-xam waaye nag dégg-dégg yi mooy wute ñu ne ko kon noo ñuy firilee wax ji imaan benn mbir la naka lay nekkee benn mbir ba pare di yokk di wàññeeku ñii di yokk ñii di wàññeeku moo ne liimaan dañuy xool moom dafa wax imaan dañ koy xool imaan mën naa nekk imaan boo xamante ne luñ ci jublu mooy pas-pas bi mooy imaanu ñu ëpp ci xeet bi mooy imaanu ñu ëpp ci nit ñi mooy lan gëm guñ gëm yàlla gëm guñ gëm li yonent bi indi moo xam dañ kaa jaaree ci pas ci ay tegtal wala dañ kaa jaaree ci roy rek gëm ko mu ne foo boobu ngëm googu
dafay yokk di wàññeeku dafa mel ni buum buñ takk rek léeg-léeg mu dëgër léeg-léeg mu wàññeeku te loolu ku ko seetlu sa bopp da nga ko gis léegi-léeg jaam bi dana toll ci étape boo xamante ni sàmmwante yàlla boo xamante ni dafay yëg ci boppam ne moom am na ngëm-ngëm bu nekk ci moom boo xamante ni bu fort nga xamante ni kenn mënu ko sikk sàkkaloo waaye léegi-léeg mu xool boppam nekk ci étape yoo xam ne étape bu sàggan la foofu dafay gis ne moom daanaka dafa mel ni buum buñ tàllal ci ngelaw li rek lu ñëw mën na kaa yóbbu loolu ku ko seet bopp rek da nga ko gis loolu mooy ñi nga xamante ni dañoo ngëm goo xamante ni ngëm dañ kaa tegtaloo wala ñu roy ko rek ñoom ko saay mu ne bu fekkee ngëm googu lay borom xam-xam yi wax ngëm googu dafay yokk dafay wàññi loolu moom seede bi mooy ku nekk na ko seet ci boppam beneen bi mooy ngëm dafa mel ni mboolem meloy xol yi rek masalan mbëggeel ñeewenti soxor yooyu ci xol la nekk ku nekk xam na ne melokaan yi nekk ci xol dañ koy tàggat dafay yokk dafay wàññi par exemple mu ne boo jëloon ab jirim masalan di ko ñeewenti di ko yërëm boobu nga koy yërëm dafay dem ba sa xol bi mu jural mu màggal ci yërmaane boobu ba nga xamante ni da nga dem ba weesu jirim bi sax loolu dañ koy seetlu ñi nga xamante ni dañuy dem di yërëm ba yërëm mala yi da ngay gis danañ nit def nit lu soxor lu ko waral mooy dañoo tàggat melokaan ko naka noonu soxor dafay dégradé ci xol yi du bokk da ngay gis ñaari nit kii bu réagir kii mooy gën a soxor le réagir li tax parce que moo gën a soxor ci xolam te nu muy gën a tàggatee melokaan boobu ci xol bi rek melokaan boobu di gën a rëy ci xol bi di gën a am dayoo ci xol bi mu ne nag noonu moom ak ngëm yàlla ñoo yem képp melokaan nañ ci xol boo ko tàggatee mu tàggatu soo ko négligé mu wàññeeku moom noonu imaam ko daal noonu la jàppee suñu ngëm comme ñun suñu ngëm mu ne nag bu fekkee ne ngëm yàlla nag dañ kaa xool ne pas-pas la ak jëf dañ leen a lënkale pas-pas la ak jëf ni ki yonent bi nu waxee al imaanu bid'un wa sittuna shu'ba ci beneen xadis mu ne al imaanu uryaanun wa libaasuhu taqwa ngëm yàlla dafa mooy ab yaram mu neen wala rafle la yëre bi mooy ragal yàlla bi maanaam bu fekkee dañ kaa lënkale loolu moom dafay leer nañ ne kon jëf ji nu muy yokkoo rek kon ngëm gi di yokk ndax ñoom ñaar benn la ndax ñoom ñaar lañ boole tuddee leen ngëm kon bu ci yokk rek dañuy jàpp ne ngëm gi yëpp a yokk mu ne loolu moom leer na nañ ne kon ngëm dafay yokk dafay wàññeeku bu ñu leen boole ñoom ñaar mu ne nag bu fekkee ne ngëm nag mooy ngëm bi nga xamante nii mooy ñi nga xam ne yàlla day naa wuññil nuurul basira dañoo jaamu yàlla ba yàlla wuññil leen nuurul basira ñu am insiraaxu sadr xadratu rububiyya wuññeeku seen kaw ñu mel nii li ñuy gis dañ koy seetaan ci vidéo mu ne ñooñu seen ngëm dafa àgg ci yaqin ci certitude ci wóor mu ne ñooñu nag seen ngëm moom mën a tudd wàññeeku mën na ko te yokk ndax àgg nañ ci niir bi waaye kay li am mooy dina leer ak dina dal kese dina dal li nga xamante ñaari nit mën nañoo am ci lu leen wóor nañ ñi waaye nag kii bu koy expliquer mooy gën a leer ni kii bu koy expliquer loolu rek lay mel waaye terewul ne foofu moom jàmbi bu àggee ci yaqiin iman bil yaqiin foofu moom ngëm yàlla am dootu wàññeeku dootu yokk kon imam Ghazali boo xoolee waxam bi yépp daanaka saxal na ne ngëm yàlla dafay yokku dafay wàññeeku sauf bu nekkee ne ngëm yàlla goo xamante ni bil yaqiin la ngëm yàlla bil yaqiin duñ ci àggee ci preuve ci tegtalu déedéet liñ say àggee mooy yàlla mooy tànn jaam bi muññil ko lu nekkoon ci xolam bi muy xam mbir yi dëggantaani xam moo xam maanaam bu muy sànni ci xolam la wala doog koy wan mu koy gis ci ay misaal kooku ngëmam moom du wàññeeku du yokk ndax àgg na ci dayo kon moom noonu la dëppalee ñaari wax yooyu xaj na ñi nga xamante ni dañ ne ngëm yàlla du wàññeeku du yokk xaj na dañoo jàpp ne ngëm yàlla mooy nga àgg ci daraja dogu ci mbir te loolu nag wax dëgg yàlla pas-pas boobu nekkut ñëpp ci mën a toll ñëpp tolluñ ci masalan ku nekk ci ñun gëm na ne yàlla kenn la waaye est-ce que ni nga gëmee yàlla kenn la yàlla ku am kàttan la bokk nag waliyu bi nga xamante nii nu mu xamee ne yàlla bu am kàttan la bokkut
li tax bokkut ndax seen jaamu yàlla sax dafay wute moom buy jaamu yàlla ni muy yëgee yàlla bokk na ni ngay yëmee ndax yow da nga kaa dégg rek di ko tari bu ko defee mokkal yàlla kenn la ndax tegtal bi mooy nangam ak nangam yàlla ko am kàttan la ndax tegtal bi nangam doon nga ci toll gëm ko ragal safara loolu nag mën na laa muccal moom waaye nag bokkut ak ki nga xamante ni yàlla da ngaa wan kàttanam mu dund ko am si yaqiin foofu bokkut kon noonu la imam Ghazali dëppale mbiri kon daal li ñu ci mën a tënk mooy ne al ashaira ñoom gëm nañ ne te seen tegtal yi moo gën a dëgër moo gën a wóor moo dëppoog zahir an nusus moo dëppoog lu feeñ ci texte yi alquran ak sunna mooy ne ngëm yàlla ci xol lay nekk waaye nag dafay yokk dafay wàññeeku bi maanaam benn mbir la waaye mbir moom dafay màgg wala mu dina dellu gannaaw gën a ndaw su ma la ko misaal dafa mel ni ballon soo ko ëffee wal ko dafay rëy soo ko walut du rëy waaye teewul ne ballon ngëm gi nag mooy ballon bi lan moo koy rëyal effort a koy rëyal effort bi mooy lan wal bi nga koy wal bi ci def ngelaw mooy tax mu mag rëy kon soo ko walut du rëy cem noo ko walee rek muy gën a rëy noonu la mel li nga xamante ne dañoo gis ne nag imaan bi duwee ñoom dañoo jàpp ne imaan ballon bi kese la ngelaw la koy rëyal ngelaw la du ci wàññiwul dara ci ba ballon bi waaye nag ballon ba moom mu ngi def di nekk ballon ngelaw li bu ci duggee bu ci duggut yëpp ballon lay def ñoom noonu lañ jàppee kon li ci am solo mazhab ash'ari mooy lu gën a dëppoog texte moo gën a dëppoog alquran mooy jàmbi daal bu jëfut mën naa gëm waaye bu jëfee jëf googu dana ko yóbbu bam am ngëm gu wóor waaye bu jëfut jëf yóbbu dana ko yóbbu ba mu am ngëm gu tuuti boo xamante ni mën naa négliger yenn farata yi mën naa négliger yenn naafile bu ko defee loolu mën na kaa ëllëg mën na kaa dugal safara waaye bu duggee safara tamit man du ko bees kon mel ni waxtu wi jot na ñu yemale ko foofu bu ñëwee beneen yoon soog a ñëw si ki nga xamante ni dafa wax ana mu'min insha allah wala ana arju an akuna mu'min man jullit laa yaakaar naa ne man jullit laa loolu ndax gëmam googu sikki sàkka la wala du sikki sàkka kon loolu beneen jotaay la ñaan yàlla may dégg topp liñ fi wax muy njub yàlla nañu yàlla boole liñ fi wax muy njumte yàlla nañu ko yàlla jéggal te moyoon ko nopp yow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aballahu an asum ila ghayri shaykhina imamihuma ميزاك أحمد التجاني